Salaamaaleykum sama gaay dal leen ak jàmm si Yamli Xaar Tech tey dañuy ñëw ak yéen si naka ngay jouer Crash si 1xBet. Crash instant yi bokk na si jeu vidéo yi nekk au top si 1xBet, maanaam jeu bi ëpp leen li ñuy utiliser waaw si 1xBet bi. léegi boo ko bëggee jouer da ngay dem dugg 1xBet. boo duggee nii nga laal 1x si game bi, boo laalee 1x si game gisoo jeu yi nekk best kii yi à part bii nii moo nekk deuxième. boo duggee laal Crash nekk na jeu boo xam si ne live la, maanaam exemple maa yow bu doon jeu wandoor nii ñooy tolloo, maanaam live lay doon quoi. comme nii ñëpp ñu ngi nekk si 9 secondes 7 secondes 6 secondes yu gisoo. boo bëggee jouer nag fii nii mooy montant de pari bi, fi la defal pari gisoo. mën nga jouer ba 70,000, mën na ko ëpp sax waaw, mën lu la neex ngay teg. léegi boo laalee 200 da ngay laal placer la pari boobu. instant yi sama compte bi damay connecté si sama beneen compte bi may expliquer 1xBet bi quoi, moo tax. léegi boo laalee placer la pari da ngay commencé. léegi exemple mi ngi 10 secondes xaaral ñëw. bu ñëwee nag ba wàcc avion bi day yéeg. léegi nag bu dee placé nga fii nii récupérer le gain bi fii nii, fii da nga koy mën a bës quoi bu dee jouer nga. instant yi mi ngi code 3 bu dee récupérer nga si code 3 bi boo tegee 200 yi yaa ngi instant yi nii. bu dee code 7 boo tegee 200 yaa ngi si 1700. instant yi nii boo tegee 200 mi ngi code 20. instant yi ku si tegoon 1000 francs yaa ngi 20,000 26 code 26 la tojee bii nii. léegi boo si tegoon exemple 200 wala 1000 francs yaa ngi 26,000. léegi commencé waan bii nii dama bëgg a wan leen ba benn code boo xam si nii day teel a toj quoi. mën na teel a toj, mën na génn rek toj, mën na dem nag gisoo. bii code 3 la tojee 350. mën na génn rek, mën na génn fët du def une seconde mu toj. lu muy gën a sori code bi di gën a yegg. léegi récupérer bi da ngay placer la pari récupérer loolu da ngay diil gisoo. ñi ñëpp placé na ñi ngay gis nii instant yi ku vert kii bu ñu vert ñi ñëpp récupérer na, ñu balaa ñu rouge ñi nii perte na, dañoo perte. mën na génn rek toj nag waaw. jeu bu yomb amee xaalis la, mais tamit boo xawee bëgg xaalis nii tuuti moom doo ko mën a jouer quoi, dalay rey baaxul de. dangay xam ni ngay demee rek gisoo. bii dem na ba code 5, bii dem na ba code 5 9 10 gën na yéex a toj. instant yi sama xel mi ngi si jouer quoi. gën na yéex a toj, mi ngi 22 24 25 la tojee waaw. teg 1 million 25 millions. gisoo ñii nii ñëpp ñu ngi jouer quoi. kii ñii xaas bi teg a ngi nii, lii nga gis nii kii loolu la teg kii 6,000. kii gisoo kii teg na ba 200,000, am na ko teg ba 200,000. kii 70,000 la teg gisoo. yii nii mooy gain yi 0 gisoo. kii nii teg 87,000 gagné na 101,000. kii teg 70,000 gagné na 131,000. jaa ngeen jëf sama gaay, bu leen fàtte abonné. boo leen abonné vidéo yi 1xBet daanaka yëpp mën naa leen ko expliquer fii. jaa ngeen jëf.
aimé nag aimé leen